mbokk yi jërë ngeen jëf da leen jàmm ci seen journal de la CAN ak fàttali doon ginnaaw bi Sénégal la jee diggante ak Algérie final CAN 2019 bi ci bit bu teel lool ginnaaw bi gaynde Sénégal yi def nañ seen kéemtulaay kàttan ngir égaliser waaye mujjul antu ginnaaw match bi jeexee nag wàccoon nañ ci mbeddi Ndakaaru yi laaj askan wi nan lañu gisee final bi ci micro Mame Diarra Fall. alors soxna si naka nga gisee nag li nga xam ne moo dal ci suñu kaw. ah mais sant yàlla. alors durant match bi yëpp yow tey boo doon critiquer lan ngay critiquer ci li nga gis quoi. genre am na joueurs yoo xamante ne genre par exemple comme Mbaye Niang donc mënoon na ko teel a génne en fait dugal Crépin wala dugal keneen tu vois comme ça mu gaaw daal mais daal mooy. métti na lool nag mu waaye dañu muñ rek yàlla baax na. alors da nga gisee match bi tey yow booy critiquer lan ngay critiquer. may critiquer Aliou Cissé laay critiquer ndax Mbaye Niang mi da ko waroon a génn bu yàgg. waaw waroon a bàyyi ba match bi waaj jeex mu ko soog génne. alors seetaan nga match bi yëpp ba mu jeex tey booy critiquer lan ngay wax. non mun naa ne pour man final bi lépp au calme quoi. waaw ñu dund ko mooy loolu noonu yaa ma gën a xam su ko defee Aliou Cissé Aliou Sall jox suñu 400 000.